الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنعم على البشرية والبشر ببعثة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم إلى خير أمة أخرجت للناس وبخير كتاب يهدي للتي هي أقوم ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف خلقه وأكرم رسله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki Sénégal mbokki àdduna fu ngeen man di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñoo ngi leen di nuyu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa bu tedd bu baax bile di Serigne Babacar Sy Mansour al xalifa fa tabarakallahu. bu ñu ko nuyoo nuyu nan mboolem njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick gi yëpp waaye nuyu nan mboolem ñi nga xamante ne ñooy taxawu lislaam bi fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew fa tabarakallahu. di nuyu suñu ñaari borom xam-xam yu tedd yi ñu làngool ci plateau bi ki ci jiitu tabarakallahu di al ustaas al allaama xaadimul quran ustaas Mouhamed Diop al Xusari tabarakallahu al quraanam ju neex rafet lool leer lool moo tax ñu koy dàkkantele al Xusari comme ni ko ustaas Babacar Wade ak Tijaani di waxee chaque jour fa tabarakallahu ustaas ñu ngi lay nuyu te di la ziyaara waaye ñu ngi nuyu tabarakallahu suñu doomu nday suñu lépp al allaama tabarakallahu maddaaxu nabi sallallahu alayhi wa sallam al ustaas Babacar Wade ak Tijaani di Abu Muhammad Basir Wade fa tabarakallahu su ko defee kon ustaas Abu Bakrin Wade ak Tijaani ñu jox la nga nuyoo. alhamdulillahi rabbil alamin badatu kalaami bilhamdi wa shukru lillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an cheikhina wa wasilatina ila rabbina abil abbasi ahmad attijan sharif saqaana allahu min bahrihi bi fuyudaati anwaari. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci kàddug assalaamu aleykum di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa général Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour noonu lañ ciy tege Serigne Muntaqa al Mbakki waaye noonu la ñuy nuyoo xalifa généraux yépp fii ci diwaanu Sénégal waaye di nuyu biir réew mi ak biti réew mi di nuyu bu baax ki nga xamante ni moo ñu dalal muy docteur Mouhamed Ndiaye at-Tijaani al alim al allaama al fahama saaxibil bayaani wa tabyiini ñu ngi koy ziyaara bu baax di ko ndokkale di nuyu bu baax suñu wóllëre bi ñu feggeel muy al ustaaz Mouhamed Diop al Xusayri borom alquran ju neex ji fa tabarakallah yal na yàlla sàmm la sàmm baat bi aar la al njaboot gi aar daara ji doon ci sutura ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ustaaz ñu boyal nu yooyu rek incha allah tabarakallahu al allaama al fahama jërëjëf ci kàddu yi am solo yi ak nuyoo bu jot bu mat bi kon ñu jox tabarakallahu al ustaaz al allaama xaadimul quran ustaaz Mouhamed Diop al Xusari mu nuyoo. nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdi bihi wa na'uuzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'aati a'maalina man yahdihi Allah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil fala haadiya lahu. wakki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw boobu nuyoo rek ñu ngi nuyu mbokki Sénégal yépp waaye nag di jiital ci nuyoo bi xalifa général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mouhamadunil Mansour di ko ñaanal liggéeyu maamam bii mu naal yàlla na ko yàlla mottali moom ak rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom la ànd liggéey bi fa tabarakallahu. waaye nag di nuyu Serigne Muntaqa al Basir mu nga xam ne mooy xalifa général des Mourides ka tabarakallahu noonu la ñuy nuyoo nag mbooleem xalifa généraux yi nekk ci réew mi yépp fu waay mën a ne te di fa dundal lislaam rek ñu ngi lay nuyu tabarakallahu. di nuyu nag suñu mbokk yi comme ni ko suñu Serigne bu baax bi jiitu waxee di nuyu ustaaz Mouhamed Ndiaye docteur at-Tijaani waaye tamit suñu xarit suñu soppe ustaaz Babacar Wade moom tamit at-Tijaani tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu jërëjëf ya imaam. allahu ustaaz Mouhamed Diop al Xusari ci nuyoo bu am solo bi tabarakallahu nuyu nga mboolem xalifa généraux yi ñi nga xamante ne ñooy taxaw diine islam bi yépp jël suñu nuyoo rek teg ko ci seen nuyoo. tey nag mbokk yi yéen ñi seetaan bokki àdduna bi tabarakallahu ñu indeeti waxtaan bu am solo tomb bu am solo boo xam ni yitteel na mboolem koo xam ne rek tabarakallah bëgg nga lu baax waaye tomb bi yitteel na mboolem koo xam ne rek bëgg nga gindeeku tabarakallah rawatina ji jamono. ustaas bu ma waxee loolu nag xam naa ñu baree bari dinañ ni waaw ustaas ban tomb la bëgg a waxtaane tey. tomb bi dafa am lu ñuy tuddee al baatin muy lasaraar
baatin mooy firi lu nëbbu foog naa yéen borom xam-xam yi di ngeen ci gën a ñëw li ñuy tudde baatin ak baatinu baatin ak baatinu baatin am li ñuy tudde am njibar léeg-léeg nga gis koo xam ni dafay yore kurusu junni per di bàkku turi yàlla yi tabaarakallah di julli ci yonent bi salaa salaam toog di ñaanal nit ñi ci wàllu yàlla ñu naan diw kat day njibaru ñu naan diw léegi ab njibar la oustaz li ma bëgg a laaj daal ci gàttal mooy damaa bëgg a laajte ndax baatin ak njibar ñoo bokk wala baatin ak njibar bokkuñu ak lan mooy baatin ak baatil loolu laa bëgg ku ma ko leeral la. jazakallahu xayran macha allah question bi amatina solo. yow moom laaj yu yéeme rek ngay laaj. laaj nga loo xam ni fi jamono toll dafa jamonewu mooy li ñuy wax baatil ak baatin li ñuy wax sixr ak duaaw kon ci côté ñaan dafa bari ay façon yu ne ci biir ñaan li ci bokk ak li ci bokkul baatil ak baatin nag jigéen nan waaye nuróowul moo tax boroom xam-xam ba ni wa kam baatilin yowma alqiyaamati baatilu ida lam tuwaafiq ma ataahu xabibu mu ni bari waana ku ni baatin la yor fii ci àddina yowma alqiyaam baatil rek moo ne ci lu xam baatin ak baatin nag xam nga nan nga leen di séparé mooy li yonent bi indi heure bu ko nit ki nekkee di jëfe rek baatin la yor kooku mooy baatin mais li yonent bi indi lu waay di man di def mu juyoog loolu rek loolu baatin la dëgg la moo tax idaa lam tuwaafiq ma ataahu habibu li yonent bi indi kooku mooy baatin li mu indiwul nag mooy baatil jeena tabaarakallah bi fekkee yaa ngi jëf ci côté baatin te li nga andi méngoowul ak li Seydina Muhammad andi kooku baatin la dëgg la mais heure bu méngoo rek baatin lañ ko saa yu méngoo rek mooy baatin baatin nag mooy lu nëbbu mooy firi lu nëbbu waaw baatin mooy firi lu nëbbu rek ci waxin baatil mooy firi neen mooy loo xamante ni du dara mooy loo xam ne kenn konti wu ko du dara mais nag li nekkul dara toujours mën nan la cee nax boo demee ci côté sixra da ngay comprendre ni li newul dara toujours ci lan lay nax ci lan lay naxe waaw xoolal diggante Muusa ak Firawna njibarkat yi yàlla da leen a am nu mu leen wax saxaru ayuna naas wastarhabuhum c'est-à-dire ñoom liñ andi du dara mais sa bëti la ñuy gëlëmal yenn saa yi gis ku jël benn kaala wëndeel ko def ko mu nekk jaan di dox déedéet c'est pas vrai wérul yenn saa yi gis koo xamante ni day jël benn nen toj ko ni da cee génne jaaro wérul programme bu yàgg ab deal la ab deal la lu ñu teg la bu yàgg loo xamante ni kii koy def na ko bu yàgg dëgg la comprendre nga bu dee nag ci côté li ñuy wax ñaan ak njibar ñaar yu dendee la te wuute bari waa na kuy ñaan dugal ci njibar léegi-léegi nit mën na njibar di ñaanaale waaw yenn saa yi nit di ñaan te njibarul yenn saa yi nit di njibar te ñaanul dëgg la mais oustaz yooyu nag bëgg naa ko nga leeral ko nag kay léegi ñaan lépp looy ñaane te mu méngoo ak islaam dagan na ba ci takk ndomb yi ñuy xaraamal sax dafay fekk boo koy xaraamal day fekk li nga takk mu nekk gàtt boo xam ni der bi dafa xaraam yaramu yàpp woo dafa xaraama lekk lu mel ni xinziir waaw soow ma xaraama naan meew ma xaraama naan yàpp wa xaraama lekk bu boobaa deram xaraam naa takk boobaa der bi dafay xaraama takk mais bu fekkente ni nii xar mi nga rey nga reyee ko ci bismillah allahu akbar ba mu sedd deram boobu ak kënt moom mbooleem luy jóge ci xarma dagan na pour nga jëfandikoo ko ci boobaa dagan naa jëfandikoo comme ni mag ñi daan def bu njëkkoon bu ñu reyee xarum tabaski dañuy foor der bi ba mu yaatu di taxaw di julli xanaa kon mag ñi kon dañoo shirk waaw wallaay déedéet mag ñi duñ shirk de kon fi jamono toll faaw nga dellu boo bëggee xam mbir mu ci nekk ndax laab na da nga koy delloo ci cosaan la nga koy yóbbu waaw maanaam mbir mu ci nekk pour nga mën ci jëfandikoo faaw mu delloo ci cosaan dal asli waaw kon njibar cosaanal njibar mooy problème mu cosaanal njibar ak cosaanal ñaan bokkuñu cosaanal njibar ci côté jinne la ak shayatin mais man ngay ñaan te doo njibar waaw man ngay ñaan te doo njibar am na ñoo xamante ni ñaan te doo njibar man nga jàngal nit ki alquran man nga bind alquran sangoo ko dëgg la man nga bind alquran boole ko sax ak sunguf te du njibar sunguf ndax sunguf
mi ngi génn ci juróom-ñaar yi nga xamante ni moom la ñu génn juróom-ñaari xaraf yi ñëwul ci Fatiha. muy faa. Shin. Jiim. Saay. Rooy. Xaaf. Zaay. muy fajasa. fajasa noonu lañ koy tënkee. waaw kay fajasa zaxasun. macha allah. dégg nga. muy juróom-ñaari xaraf yi ñëw ci Fatiha. ñoom la ñu jox waa ñi nga xamante ni ñooy liggéey. ci wàllu zulmaan c'est-à-dire zulmaan yi boo ko déggee mooy lu ñuul rek. ñuul gi du ci àgg ne dafa xaram déedéet. mën nañu jël. loo xamante ni. sunguf la. ñu jëfandikoo ko te bu boobaa day wér. sunguf xam nga fan la jógee. asloom mooy garab. garab. dëgg la. garab. moo xam garabu waswasoor la. garabu poften la. garab yi yëpp dagan naa jëfandikoo ci naan dagan naa jëfandikoo ci raggu. macha allah mais dagan naa jëfandikoo sax ci nga dagg fajoo ko. waaw dëgg la jërëjëf Oustaz macha allah Oustaz li nga leeral am na solo lool kon mbokk yi xam naa incha